si kaw la ko borom du ko man du moo tabe moo xam Seexu Tijaan waana Alaaji Ahmadu Ñas si kaw la ko borom du ko man du moo tabe moo xam Seexu Tijaan waana ngi sant Yàlla tey ñaan mu dolli jóg coofel ba ñu xam Seexu Tijaan waana alhamdulilah noo ngi sant Yàlla tey ñaan mu dolli jóg coofel ba ñu xam Seexu Tijaan Alaaji Ahmadu mooy xutbu te mooy soobetaan ndagam loo jekkala i roog Seexu Tijaan waana Alaaji Ahmadu ku ko gis xam ne xay boo lay naan leeram nga jolli na kemba beyo Tijaan waana Alaaji Ahmadu bañu hande ba dem du ko man gis na Xalifa Ñas gis na Seexu Tijaan Alaaji Ahmadu boo ko fekka Ñas mu ngay mooñ booba ma ngay Seex Xalifa beyo Tijaan waana Alaaji Ahmadu anga nangan de roy Xalifa Ñas gëm leen Alhaaji mooy xaritam Seexu Tijaan sanga mew baabu xaadi borom faas kebalom waa ñaare naa nañ leeri Tijaan waaw kebalom waa ñaare noo doylo Alhaaji Ahmadu Yàlla na leen Yàlla dëkkaleeg Seexu Tijaan Alaaji Ahmadu bañu ande ba dem bala ñaare keroog woonoon nañu oote Seexu Tijaan waa gammo bala ñaare bañu gammo ba Badara yaa jeex Alhaaji yorondo ko sol ko mbooti Tijaan bala ñaare bañu gammo ba Badara yaa jeex Alhaaji yorondo ko sol ko mbooti Tijaan keroog bala ñaare jàpp ga war ba dem néegi Njaaréem wi xem nañ Alhaaji Ñas may xaritam Seexu Tijaan waana Alaaji Ahmadu te mu tekken ci réewi Soodaan nan lool la ñu leer ñu bañu gis Seexu Tijaan waana Alaaji Ahmadu ba mu demee ca beyu Tijaan Maam Xalifa Ñas naan ko yow yaay baabu Tijaan waana Alaaji Ahmadu ñoo ngi sant Yàlla tey ñaan moo dolli jóg coofel
bañu xam Seexu Tijaan Alaaji Amadu ñoo ngi sant Yàlla tey ñaan ngeen mel ne Xalifa Ñas mel na ko Seexu Tijaan Alaaji Abdalaay mi ñu tuddee suñu Maam Abdalaay ne yàggal ci suñu kanam bañu xam Seexu Tijaan Alaaji Babakar ak rakkam Alxaaji Omar Ñas Alxaaji Ahmadoy Xaaji Imre Tijaan Yàlla na leen Yàlla yàggal fi ci dunya woon ngeen doon Xalifa Ñas xaritam Seexu Tijaan Alaaji Amadu ku ko xamul balam jaana ko moom ngeen xam ne Ahmadoy xaritam Seexu Tijaan Muhammad ay baayam Amina day yaayam soppam Seex Sëtama Alxaaji Ñas xaritam Seexu Tijaan waan Muhammad ay baayam Amina day yaayam soppam Seex Sëtama Alxaaji Ñas xaritam Seexu Tijaan waaw na Xalifa Ñas keroog ba mu faatoo leeram ka jolli na génnoon na àdduna dem ba peeyu Tijaan Xalifa Ñas keroog ba mu faatoo Jibril alayhi salaam mu ànd ak Alburax jël si soppeem Tijaan Xalifa Ñas keroog ba mu faatoo Jibril alayhi salaam mu ànd ak Alburax jël si soppeem Tijaan waaw Xalifa Ñas keroog ba mu faatoo ba dem Illiina Rasuulu lay jógona ànd ak Seexu Tijaan naan ko Bilaal jëlal darapoo mi boosel Maam Xalifa Ñas xaritam Seexu Tijaan awaan Xalifa suñu taaw bi bu ko am looy xalaat ci baydam jàppal te doylu ko danga xam Seexu Tijaan Xalifa suñu taaw bi bu ko am looy xalaat ci baydam jàppal te doylu ko danga xam Seexu Tijaan maadam ca xabru ba di ko ñaanal daw mbir yoo doy waar nan na foofa leere yoo nen gaay Tijaan Xadijatu mas na ma laaj man nu may taalife bur Yàlla ay biram dafa rëy gaay Tijaan waaw ne Xadijatu mas na ma laaj man nu may taalife bur Yàlla ay biram dafa rëy gaay Tijaan waaw jigéeni xura ayni ñoo sañse ba jógo baare naan wallen ñu teeru ji xaritam Seexu Tijaan waay wallen ñu teeru ji
xaritam Seexu Tijaan waaw walla ñu teeru ji xaritam Seexu Tijaan yéemu leen ma ko jàppe waxuma ko sama albe foor may way Xalifa Ñas xaritam Seexu Tijaan waana bu leen ma ko jàppe waxuma ko sama albe foor may way Alxaaji Ñas xaritam Seexu Tijaan waaw ñu taxawu lislaam bi bu ñu doon fas ma wax naa leen kër Alxaaji Ahmadoy ilwas gaay Tijaan waana Alxaaji Ahmado anta kanzu Seexu Tijaan ku gëm Alxaaji Ñas danga raw gaay Tijaan waaw ku gëm Alxaaji Ñas yow danga raw gaay Tijaan